asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi ànd ak Khelcom matin yéen a xam ngeen nekk ci biir réew mi wala bitim réew ñu ñëw ci li gën a fës ci boppu xibaar yi. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci seen bi def ko seen yitte. kook sorti bi nga xamante ni procureur Amadou Diouf def na ko ni ki démb ginnaaw bi mu jàppee Ousmane Kabirine Diatta bi nga xamante ni moo ñëwoon Dakar ni ki le 8 juin pour fekkee manifestation bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi doon nañ ko amal ni ki le 8 fële ci place de l'Obélisque kii di procureur nag yëkkati na ay kàddu teg ko ci Kabirine Diatta nee na boo bëggee xam kan mooy Kabirine Diatta daal jàppal ne ab rebelle la defkatu ñaawteef la waaye nitu fitna la nit la koo xamante ni mu ngi bokk ci way fipp ya nekk ca Casamance MFDC waaye procureur mu ngi sàkku kii di doyen des juges mu def ci ab liggéey maanaam information judiciaire ndax bi ñu ko jàppee am na ñeneen ñoo xamante ni dañoo daw te ñooñu war nañoo def enquête pour jàpp leen te képp koo xamante ni laale nga ci yaa xam nga jige wala nga sori yoon dina la teg loxo amul kenn koo xamante ni daal yoon du la teg loxo boo laale ci mbir moomu waaye ginnaaw bi nga xamante ni procureur yëkkati na kàddu yooyu njiitul Pastef nag tontu na kii di procureur Amadou Diouf ni ki démb bi ñuy amal seen conférence de presse nee na Amadou Diouf mi dafa tuddul sama tur rek waaye wax ji lépp man maa ko moom waaye maa ngi leen fi xaar ginnaaw bi ñu génnee ci mbirum siif ñu ngi jublooti ci mbirum rebelle maa ngi leen ci xaar mais Amadou Diouf mi tapet la boo mën fi day dikk jàpp ma yóbbu waaye du ko def acteur politique la boo xamante ni ci Benno Bokk Yaakaar la bokk mënoon na wax sax président de la république moo ma yónni pour ma dikk tuumal kii di njiitul Pastef waaye du def loolu ndax fit bi moo des man nag maa ngi leen fi xaar Ousmane Sonko du tàyyi benn yoon di tontu kii di Amadou Diouf ndax nee na Amadou Diouf mi waxu fi daraay waxi nit waxi kalaf-kalaf rek la fi wax ba dem jàpp ne askan wi dañuy ne njiitul Pastef nag dina amal plainte jëmale ko ci procureur Amadou Diouf ndax nee na wax ji muy wax lépp man maa ko moom xanaa kay dafa tuddul sama tur rek waaye lépp ay tuuma la yoo xamante ni ci sama ndodd bi la ko teg moo tax dina amal plainte te bu fekkee fii ci Ndakaaru ay rebelle ñëw nañ fi Macky Sall moo leen fi indi ñu jeexale ko manifestation bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi dinañ ko amal niki suba ci àjjuma ji ginnaaw démb bi ñu amal seen conférence de presse bi kii di Khalifa Sall nee na manifestation bi moom day am kenn mënul tee mu am waaye préfet nee na bu ngeen ko defee lépp trouble à l'ordre public la waaye itam salfaañe code L61 bi rek moom ngeen ci jublu waaye xam ngeen ne waru leen a def manifestation ci diggante le 10 ba le 9 juillet manifestation waru fi am ndax bu ngeen ko defee day niru pré campagne te sax pré campagne lay doon code L61 bi da koo dakkal waaye njiitul Pastef nee na kenn mënuñoo tee def manifestation. yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci seen bi def ko seen yitte. émission askan bi. jërë ngeen jëf mbokk yi lii moo gën a fës ci boppu xibaar yi ñu leen di jox dig daje ci yeneen jotaayu xibaar. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci seen bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi.